أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel ci weer wu sell wi di am mbégte ci jataayuwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koy def jublu ci liggéeyal sëriñ bi rek ngir xam fonk bi mu fonkoon weer wi ak dayo bi mu ko joxoon. xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa wax naa ci fan yi yëpp dayo bi mu ko joxoon àgg na sax ci wax ne addani al baaqi min ahli badri bi mawlidil muxtaari aalil qadri maanaam yàlla nga ko boole ci waa ahlu badr ci sababu mawlidul muxtaar ci la ko def maanaam muy gàmmo guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla boolee ci waa ahlu badri mu am daraja ja loolu rek jaroon na murid yëpp fonk gàmmu ak di ko màggal di ci sàkku ngërëmul yàlla te di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. kon fi ñu yemoon démb rek incha allah foofu la ñuy woyal te mooy waxoon nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne tàmbali naa woote lu mat ñetti at yoo xam ne da koy làqatu yàlla digal ko mu wax ko ca kaw ci loolu itam mu tàmbali di ko wax ci kaw waa Makka tàmbali di ko sonal coono bu métti boo xam ne wax nañ ci lu bare bari ba mu digal leen ngeen dem Xabasa yoon wu njëkk wa ak wu ñaareel wa yépp bi nga xamee ne dellusiwaat nañ itam teewul waa Makka moom continuer di ko lor moom yonent bi maanaam ginnaaw yoonu ñaareel bi xam nga dellusiwaatuñ waaye yoon wu njëkk wa dañoo dellusi waxoon naa lépp démb yoonu ñaareel wi nag bañ demee itam yonente bi moom la waa Makka jug ne dañ koy faat loolu nag ci la ko yàlla xewale ñaari jàmbaar yoo xam ne dañu daal dugg ci lislaam nga xam ne loolu indi na ak soppat gu mag ci dundinu lislaam. jàmbaar yooyu ka ci jëkk mooy ki ñu wax Hamza ibnu Abdul Muttalib nekkoon bàyyi bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Hamza ibnu Abdul Muttalib doon jàmbaar yàlla dogal mook maanaam baay bi yonente bi ñoo bokk baay Abdul Muttalib mooy baayam benn bis nag ki ñuy wax Abu Jahlin nga xam ne moom moo gënoon a doy waar gënoon a saay-saay ci gaañi Makka yi yonente bi da ko romb maanaam dafa romb yonte bi ci fa ñu wax safa waxoon na aw doj la de Abu Jahlin da ko faa romb daal koy wax ji ñaaw moom yonente bi alayhi salaam Abu Jahlin doon ko doy waar nga xam ne moom fu mu gis yonente bi rek daanaka faw mu tooñ ko wax ko wax ji ñaaw yëmu ca xanaa jël aw doj xaañ ko yonente bi alayhi salaam ba deret yonente bi tàmbalee génn bi loolu amee seen soxna soo xam ni ku ñu Abdullah ibn Judaan moo ko moomoon goreel ko jigéen jooju moo ko gis fekk booba Seydina Hamza dafa demoon ci àll ba doon rëbb yàlla dogal nag ba mu dëppee ba romb jigéen ji ne ko tey de gis naa loo xam ne doy na waar lool mooy Abu Jahlin yëmul rek ci wax lu ñaaw yonente bi waaye da ko xaañ ba deret di génn Seydina Hamza nag foofu la ko mer jàppe mu daal di wax ne bu ma gisee Abu Jahlin de dinaa ko def lu ñëpp wax daal di dem wuti penc ma ba mu demee
fekk fa Abu Jahl rek maanaam fett gi mu doon fett xam nga bu njëkk bu ñuy rëbb ci fett lañ ko def maanaam fett nag day am lu ñoo xala nga xam ne ci moom la ñuy dire fett gi mu yoroon la ko dóor moom Abu Jahl moom it dara ji tàmbalee génn mbooloo mi ci penc mi tàmbalee jug ñi bokk ak Abu Jahlin te muy Banu Maxsum ñëpp jug ñëw nar a songu Seydina Hamza ñi bokk ak Seydina Hamza itam muy Banu Hashim ñoom it jug ñëw di jàppale Seydina Hamza maanaam mu nar a nekk ko xeex fi saa si Abu Jahlin ci boobu moo calmé mbir mi ndax moo ne lii bu jëru ko masalan kii maa ko njëkk a tooñ nag ndax maa xas doomi mbokkam moo tax kon bu xeex bi jël ko ndax waa Makka nar a xeex ci leen lu mel ni rek jël ko ci loolu nag kon gis nga fekk Seydina Hamza bi mu dóoree Abu Jahlin da ko wax ne ko yow xanaa yëgoo ne man dugg naa ci lislaam ngay wax lu ñaaw li ngay wax sama doomi mbokk moom foofu loolu la ko wax fekk boobu sax njëkk la dugg ci lislaam waaye baat boobu ginnaaw xasoon na ko wax da caa far wëy ginnaaw bi itam ak lislaamam dafa far dëggu ndax ba mu jógee ci jataay boobee ca la ko lislaam ñor dugg xolam mu mujj nag tuub gu sel dugg ci lislaam bokk ci jàmbaari lislaam yi nga xam ne des na wax mbiram insha allah bu ko jataay bi mayee bañ ci tegee ñetti fan ci la Umar ibnul Xataab dugg ci lislaam bañ ci tegee ñetti fan rek ci la Umar ibnul Xataab dugg ci lislaam Umar ibnul Xataab nag moom yónnente bi ci moom bi mbir mi mettee ba metti moo ñaan yàlla ne ko yàlla na nga dëgëral lislaam ci kenn ci ñaari gaay yi mooy Umar ibnul Xataab ak Abu Jahlin Amr ibn Ishaq ndax boobu mbir mi metti na te jullit ñi daanaka kenn ku am doole ku ñu xam amu ci kenn ku yéefar yi wekk amu ci moo tax yónnente bi ñaan loolu bi Hamza duggee ci lislaam nag ba am ñetti fan rek ci la Omar dugg ci lislaam Omar nag moom daana nett li ne lislaam njëkk mu ciy dugg nee na yàgg naa toq ci xelam booba nee na moom li ko jaaxaloon mooy dëgër gi jullit ñi am ndax moom bokk na ci ñi gënoon a sonal jullit ñi fi waaye dëgër gi ñu am nga xam ne loo leen mën a def du tee ñu muñ ko ànd ak seen ngëm ci coono yi ñu leen daa teg yëpp mu fekk ko te gis ne loolu taxul mu mën a dindi dara ci liñ jàpp ñoom jullit ñi neen loolu moom bokk na ci li ma gënoon a yëm moom ci jullit ñi nga xam ne moom jaaxaloon na ma ñaareel ba itam man ci kilifa yi dëkk bi laa bokkoon li sama baay yi nekkoon nit ak sama maam yi yonent bi ñëw di ko xas ak di ci wax joo xam ne kenn mënu ko dégg loolu ba tey naqari na ma ñaar yooyu laa booloon ba tax na léeg-léeg ma xalaat naa nangu lislaam léeg-léeg ma ne daal lii daal moom la sama maam nekkoon daal bu ma ko bàyyi ci loolu nag nee na sax benn bis moom Omar ibnul Xataab nettali na benn bis nee na dama tëdd ba guddi ma dem ci Kaaba ga nee naa dem ci Kaaba ga doxantu dem ci Kaaba ga nee bi mu demee fekk fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam di julli di tari ca kaw nag suuratu alxaqa nee na ma di ko diglu muy tari saar wi wax alxaqatu malxaqa wa ma adraka malxaqa kaddabat thamuudu wa aadun bilqaaria fa amma thamuudu fa uhliku bittaagiya wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman di tari di dem nee na bi mu tari ma di ko diglu wax ji maanaam mosuma dégg wax ju mel noonu yéem ma lool jaaxal ma itam ma ne ci sama xel ma jekkee ki ne daal kii daal ab waykat la ndax waykat yi ñooy waxee wax ju neex nii nga xam ne dalay téye sa xol ne fi saasa rek mu wax ne innahu la qawlu rasulin karimin wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minun masalan aay bi daa wax moom dana ko lii du waxi ab waykat yéen leen gëmul tus waaye lii ay waykat mënu ko ne ma ne kii ab njabarkat la ndax nu mu xamee li toq sama xel ne façage mu teg ci wala bi qawli kaahinin maanaam ab njabarkat it du ko qalilan ma tadhakkaruna tanzilu min rabbil alamin maanaam lii wax ca yàlla la bàyyi ko nga xam ne moom mi ngi koy tontu façage ne ma daal di
dëpp man wuti sama kër daal di tàmbali maanaam islam nee na keroog la njëkk a dugg ci man moom nga xam ne moom boobu daanaka la ma bàyyi woon ci kéefar ga mooy parparloo rek ak sama diine maam bëgguma ko bàyyi ak parparloo gi nga xam ne moo nekkoon ci sama mbir yàlla dogal nag benn bis moom Omar ibnul Xataab bi coow li baree ci màkk ba bari mu ne daal coow li daal sëñ bi dinaa ko fay léegi damay dem fekk Muhammad fu mu mën a ne ma faat ko rek su ma ko reyee lu xew gannaaw bu baax na waaye coow lii daal ak dëkk bi nii mu mel nii loolu daal wax dëgg yàlla mënutuma ko seetaan ba muy dem nag ràngoo jeeseem ci la romb benn waay bu ñuy wax Nuaym ibnu Abdillahi Naham al Adawi am na ñu wax ñeneen waaye kooku moo ci gën a siiw Nuaym ibnu Abdillah Nuaym ne ko waaw Omar foo jëm da ko romb ci mbedd bi foo jëm mu ne ko man de si coow li ci dëkk bi laa bëgg a fay mu ko coow lan mu ne ko Muhammad mii nekk fi amee nit ñi diineem ci yees yi nga xam ne kenn xamul fu mu ko jël loolu daal laa bëgg a régler tey moom lépp jeex noxay mu ne ko ah yow de Omar sa kër nga war a lijjanti xanaa xamoo sa rakk ju jigéen ak jëkkëram ñëpp dugg nañ ci lislaam fekk moom sax daa njëkk a wax noxay maanaam bi ko noxay ne ko waaw maanaam bi ko noxay mu njëkkee wax ne ko foo jëm ba mu wax ko ne ko moom la Muhammad la bëgg rey dafa wax maanaam Nuaym da ko wax ne ko waaw boo ko reyee nooy def ak Banu Hashim maanaam mbokk yonente bi nooy def ak ñoom yaakaar nga dañ la bàyyi ngay dund fii dañ la faat de mu ne ko yow de li ma la gisee da ngaa génn xeet yow da ngaa dugg ci diina ji la yaakaar waaye li nga wax du wax ci man yooyu yëpp falewu ma ko mu ne ko nag yow it xaaral ma wax la lu gën a yéemu loolu mooy sa rakk ju jigéen ak jëkkëram ñëpp dugg nañ ci lislaam léegi li nga waroon lijjanti mooy loolu mu ne ko sama rak loolu ke ñi moo ko daal di dëpp wuti këram bi mu ñëwee ba ci buntu kër gi dégg mu mel dañ fi jàng alxuraan fekk booba dañ naa def bu Omar génnee rek ñu woo Xabaab ibnul Arat ñëw mu leen di jàngal alxuraan fekk booba day waxtu woo Omar daa génn bi Omar di dikkaat nag dégg maanaam ngun-ngun ji Xabaab moom ba mu yigée ne Omar dikk rek la daal dugg ci rondal gi làqatu fenn sëñ jàngalekat bi sëñ daara bi moom la daal làqatu gaa ñi itam jël téere yëpp maanaam Fatima rakk ji ak jëkkër ji yëpp jël téere bi ñu doon yor tasaare ko maanaam denc ko Omar ñëw dugg ci biir néeg bi ne leen waaw yéen li may dégg muy ngun-nguni fii lu mu doon ñu ne ko nun de dañ doon waxtaan rek mu leen waxtaan loolu ko yëmu leen ci mbaadu da ngeen a dugg ci diinay Muhammad bi aywa jëkkër ji nag jëkkër yi Fatima daal di koy tontu daa ne ko waaw bu fekkee dëgg daa ànd ak Muhammad bu fekkee dëgg daa nekkul ci seen diine ji nekk ci Muhammad moom loolu loo ci xam man bu fekkee kee daa la muy woote dëgg la itam loo ci xam mu ne ko loolu nga may doon daal koy song daal di ko tàmbalee dóor bi mu ko dóoree daaneel ko ba war ci kawam rek rakk ji Fatima mi nga xam ne moo nekkoon soxna si waa ji ñëw moom it daal di koy bëmax bi mu ko bëmaxee Omar jëkk daal di koy pes Omar doon ponkal bi mu ko dóoree maanaam deretam tàmbalee génn jigéen ji itam mel ne moom faleetu dara ne ko daal lu mën a xaw daal noonu dugg nañ ci lislaam noonu daal moom lu la neex def waaw dëgg moom la ni wër te dëgg mi ngi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Omar nag ci jataay boobu nag lim def borom kërub kee ak rakk ji mu dóor ba deretam génn loolu xaw ko maanaam naqari itam mu daal ci am kersa daal ne waaw léegi li ngeen doon jàng ma jox leen ma ko ma xool téere bi ngeen yoroon di ko jàng jox leen ma ko ma xool jigéen ji Fatima rakk ji ne ko duñ la ko jox ndax yow sobes kese nga te sobe nga moo tax te téere bi moom yàlla ci wax daa wax ne laa yamassuhu illa al mutahharuna masalan ku sobe wala nga dara taq dara ci sobe doo ko laal moom téere bi moo tax duñ la ko jox faaw da ngay dem sangu ji
maanaam doog a ñëw nu jox la ko aywa Omar daal di nangu la lépp daal dem sangu nañ ko digale daal di ñëw mu jox ko téere bi fekk boobu ñu ngi jàng sóoratu Taaha lañ doon jàng mu tàmbali moom ci woom di jàng maanaam daa mel ni da doon jàng wala dañ ko doon jàngal waaye moom ci woom moo jàngal boobu sax moo jël tàmbalee jàng ba mu ne bismillahi rahmaani rahim daa ne tur yi de tur yu baax la rahmaani rahim maanaam loolu de tur yu am solo ngi noonu teg ca nag Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa larda wassamawati alula arrahmanu ala alarshi istawa lahu ma fi lsamawati wa ma fi lardi wa ma baynahuma wa ma taxta althara wa in tajhar bilqawli fa innahu yaclamu sirra wa axfa ba àgg ci li suñ borom wax ne innani ana allahu la ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dikri bi mu àggee foofu la daal di wax ne wax ji de mosuma dégg wax ju di mel wax ju mel nii daal mosuma ko dégg tàmbali di ko yëm gaa yi xam ne sa waay moom léegi mbiram jeex daan léegi wan leen moom Muhammad léegi ma dugg ci lislaam ñu far benn nag xabaab sëñ daara bi doon jàngalaat génn ne ko yow de war ngaa sant yàlla ndax barki démb dégg naa Seydina Muhammad di ñaan yàlla dëgërale diina ji yow wala Abu Jahl ku ci yàlla gën a bëgg rek mu def la nga dugg ci lislaam kon nag yow nga sant yàlla mu ne ko nan dem kon ci Seydina Muhammad ñu daal di ànd dem ci Seydina Muhammad ci fi ñuy wax daarul arqam ibnu abil arqam mooy kër gañ daane bañ demee Omar mi ngi yor jeesem bi ñu agsee ñu daal di fëgg bunt bi fekk booba jullit ñi buñ masaa nekk ci kër gi dañ faa def ab bën bën boo xam ne boo ñëwee dañ lay yër ba xam yaay kan doog ubbi aywa kenn ci jullit ñi yër rek seen muy Seydina Omar ak rango jeesem ñu ne Omar de fa ñëw boo xamuñu lu muy wut fekkoo Seydina Hamza mi ngi fi Seydina Hamza ne leen kum doon ñu ne ko amul mu ne bu dee Omar nag ubbi leen su ñëwee jàmm tax ko jóg dana fekk jàmm waaye bu ñëwee te leen tax ko jóg ci jeesim jooju mu yor lañ koy faat ubbi leen ko fekk boobu yonente bi nee na am na wax yu gi wàcc ci moom moo tax boobu li ñuy wax li booba maanaam ñëwagul nee na fi ñu ko ubbee noonu yonente bi jógee fa mu nekkoon rek ñëw daal di koy kattanu rek poñe ko ne ko Omar yow ci lii nga nar a sax ak kéefar ba dugg sa wara doo dikk ci lin ne mu ne ko dikk naa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah maa ngi seere ne yàlla rek moom mooy buur te yow rek yaay ab yonenteem bi mu waxee loolu waa ñi nekkoon ci jaraay bi ñëpp daal di wax allahu akbar ñu daal di kàbbar seen xel dal na xam nga ndax Omar moom day jàmbaar tey lu mu dugg moom du duggantu Omar da koo xam du duggantu moom ba mu nekkee di duma maanaam bi mu nekkee ci kéefar gi itam moo gënoon a sonal jullit ñi daanaka jaam ñi mu yoroon wax na ne bu leen daa dóor da leen di dóor ba loxo bi toq mooy leen damaa sonn rek waaye su ma noppaloo dellusiwaat moom noonu la daa def moom bu noppaloo itam dellusiwaat bi mu jébbaloo itam Omar ci moom moo nett li ñi ibnu Ishaq wax na ne Seydina Omar daa wax ne bi mu jébbaloo ne damaa toog xalaat ñi gën a sonal yonente bi ci dëkk bi ma xool leen xam ne Abu Jahlin mooy ki gën a sonal yonente bi ci dëkk bi ne ma waa ko dem këram bi ma ñëwee fëgg mu ubbil ma tàmbali nag jàmmante Omar jàll si tàmbali wax ahlan wa sahlan ne ma ne ko man day gëm naa yàlla te xam ne moom rekk moo yàlla ci xërim yi ay caaxaan yonente bi Muhammad dëgg la maanaam li mu woote lépp dëgg la te gëm naa ko ne Abu Jahl feqaat porte bi ne ma yàlla na la yàlla faat nga am li nga indi dara bokk ci ne ma demal Amar nee na yëm ma ci loolu dafa dem ci baayam bu ndaw wàllu nijaayam bi ñuy wax bi ñu daa wax al-Aas ibnu Hashim al-Aasi ibnu Hashim baayam bu ndaw fekk booba nee na ku ma saa dugg ci lislaam say mbokkom faw buñ ko yëgee faw ñu fekk la fa nga ne dóor la wax dóor yu métti
nee na moom moo tax ma nit dama fa jawalit ca nijaayam la jawali ne ko jàmmante moom ba àggal ne ko man daal sëñ bi dugg naa ci lislaam bi gëm naa yàlla xam na rek moom rek mooy yàlla Muhammad it yàllaa ko yónni lim indi lépp dëgg la nee na noonu laa ko toppee ku ma xam rek ne maanaam ku doy waar la te mën a sonal lislaam ma dem leeral ko sama ngëm yëmul ci loolu sax dafa am ku ñu daa wax Jamil ibnu Ma'mar al Jumhi nga xam ne moom ca dëkk wala nekkoon nga xam ne moom lu waay bëgg mu siiw wax ko te ne ku ma saa am xibaar boo xam ne bëgg dëkk bépp xam ko da ngay dem wax ko waajo ji rek Jamil moom ñaari maanaam simila ak saala moom dëkk bépp yëg ne moom yëg xibaar boobu nee na ma dem ci Jamil moomu ibnu Ma'mar al Jumhi ne ma ne ko daa am lu ma lay xibaar mooy man damaa dugg ci lislaam te dama bëgg dëkk bépp it xam ko koo taseet lay wax ko ne mu ne ma loolu am na lu ci gën a gaaw xaaral gannaaw gaa ñëpp nga ca penc ma xaaral ma dem taxaw ci kaw safaa rek yéene ko daal def noonu dem taxaw ca kaw safaa neen waa dëkk bi daa am lu ma leen di xibaar ñëpp déglu may leen Omar bàyyi na seen diine ji léegi ma ngi ci lislaam nee na bi ma ko waxee loolu Omar nee na waaleykum salaam Seydina Omar nee na malaat cee teg ne waxu dëgg de maanaam génn moom xeet lim ne ko génn naw xeet la ne génn moom xeet de damaa jébbalu dugg ci lislaam xam ne yàlla ci moom mooy buur te Muhammad mooy ndawam loolu laa def nee na waa nee na gaa ñu bari ku ne fexe fa nga nekk rek ñëw song na ko ne muy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom nga xam ne ak suba la nee na ba digg bëccëg naaju tàng jëpp maanaam ñuy xeex ak moom ba mujj Omar nag laajcal nga xam ne moom amul mënatul kattan ndax léegi di da koy dóor fii mu fayonte moom keneen dóor ko ci ginnaaw topp noonu léeg-léeg mu daaneel kenn léeg-léeg kenn ñëw fekk ñu def ko suba ba bëccëg ne mu sonn gaa yi doo ko fekk bi mu ne nag war ko di ko dóor yu métte nee na mu wéy rek moom omet di leen wax daal lu leen neex def leen man daal dugg naa ci lislaam di leen naqaral di wax yu mel noonu nee na fisaasa itam am ñu ñëw àtte ko ba mu jóg ba dem këram waaye teewut ñu ne daal nañ ko fekk jekkali ko ndax gannaaw daal fi ne sonn nañ ko fekk këram jekkali ko ndax Omar moom buñ ko bàyyee ba mu féexaat ba am kattan fi ne kenn mënta xaar ak moom ci loolu la am ku ñu wax Aas ibnu Waayil as-Sahmi moom mooy ka ko xetli ci loolu ndax moo ñëw kër Omar waxtaan ak Omar daal di gis ni Omar mel xam ni itam waa dëkk baa ngi ñëw ngir di ko faat si mu génn wax waa dëkk ba xupp leen ne leen waaw fu ngeen jëm fekk dafa génn tase ak ñoom ñuy ñëw mu ne fu ngeen jëm ñu ne ko Omar moomu lañ bëgg a jekkale si mu ne leen yéen a ngi ci lu kenn xamul dëpp leen daale wax fekk moom it xam naa kuñ weg la woon gaa ñi xamuñu lu nekk ci kër gi ak gaa ñi waaji moo tax ñoom ñëpp ñu daal di arrière dëpp loolu kon mooy digganteem ak yéefar yi waaye jullit ñi itam bi Omar jébbaloo ñoom ñëpp dañoo bëgg wax nañ Seydina Omar ci moom moo ko daa nettali sax moo ne moom bi mu jébbaloo dafa wax yonte bi ne ko waaw noonu ci dëgg lan nekk wala ci fen yonte bi ne ko ci dëgg lan nekk noonu kay noonu rek nekk ci dëgg mu ne ko waaw nëbbutu gi nu nëbbutu lu tax léegi dama bëgg mbir bi nu ko fësal nañ ko wax ci kaw amatul làqatu kuy julli na dem ca Kaaba ga julli fa lu ñu ci fekk rek nu xam ko nee na daal ne ko duñ ci yem sax yow booy dem ca Kaaba ga dama woo julli ñëpp nu ànd yow escorte la ngeen nu dem nga ànd julli noonu la defit nee na bi nee na ba yonte bi dem ci Kaaba ga nee na dama maag julli ñëpp dama leen woo ñu ñëw ma nekk ci wetam ndeyjooram Seydina Hamza nekk ci wetu càmmoñ bi ñu ànd ak moom di dox boo xam ni manifesté wu ci dëkk bi ñëpp xam ne nee na waa dëkk bi rek ñu ngi ci penc mi waaye seen xol yi waaj a dagg maanaam ñëpp mer moo xam ni ndax ñoom ñi xam nañ Hamza xam nañ Omar keroog nag la ko yonte bi tudde al-Faruq loolu sëñ bi wax na ko lu bari bari mooy bi mu duggee ci diine rek la islaam maanaam kawe tam la jóg ku ci teewlu wenn bayit aywa lu bari bari la dama cee teewlu wenn waaye bari lool ci téere yi sëñ yi moo xasida yëpp
mi ngoog mi ngoog barakallahu fik maanaam sëñ bi wax na ko ba tey ne bihi ta'azzaza diinullahi loolu fu mu nekk tey murtafian barakallahu fik maanaam ci moom la diine suñu borom ji ci moom la suñu diine suñu borom ji maanaam amee doole ci moom la dëgg rek ci la ñëpp yëgee maanaam seen bopp ci biir diine sayyiduna ayo ayo gan sax mooy loolu ma wax rek li ma bëgg wax rek mooy maanaam ci moom ba mu duggee ci islam rek ndax loolu borom saxaaba yëpp moom lañu maasee wax Ibnu Mas'ud dafa wax ne maanaam kunna ma kunna naqdiru an nusalli inda alkaabati hatta aslama Omar maanaam bi Omar jébbaloo ci lañ tàmbalee ñimee julli si ci jàkka ji Suhaybu ibnu Sinaani Ruumi itam loolu la wax dafa wax ne bi Omar duggee ci lislaam ci la lislaam ci moom fës ñëpp tàmbalee fësal seen lislaam kenn ku ne bu la neexee wëri kaaba ga bu la neexee julli fa lu la neex def te kenn du la wax dara ci loolu it bi loolu amee la Quraysh yi tàmbale dajawaat Quraysh ñoom lu xew rek dañu daal di tàmbali seet pexe yuñ ci tëral ci loolu lañ tàmbali ne léegi kat nan waxtaan ak Sayyidina Muhammad fekk booba kenn ci waa Quraysh ñu di ko Utba ibnu Rabia moo leen wax ni barakallahu fik barakallah barakallah mi ngoog mooy bay dee bihi ta'azzaza diinullahi murtafi'an mi ngoog barakallahu fik ci loolu nag bi ñaari xew-xew yooyu amee ci la waa Quraysh jëlaat meneen pexe mooy benn bis dañu yebal ki ñuy wax Utba ibnu Rabia Utba sax wax nañ ne moo njëkk a génne xibaar boobu moo ne leen yéen waa Quraysh fekk ci fi penc mi fi ñu daje ñoom ñëpp moo ne leen yéen daal daa am lu ma leen xibaar bu ma leen bëgg a wax bu ngeen ci àndee nu doxal ko mooy man dama bëgg a ngeen yebal ma ca Muhammad ma waxtaan ak moom ma am ay mbir yu ma ko tegal yoo xam ni yaakaar naa faw mu nangu ci benn mënu ko gàntoondoo lu mu ci nangu nag yéen waa Quraysh yëpp ngeen ànd ci bu ko defee jàmm ne ñooy ci dëkk bi ñu ne ko loolu kay boo ko mënee baax na mu daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko waa Quraysh ñoo ma yónni nee na bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ko wax ne ko yow de Muhammad sunu mbokk nga te itam ci sunu askan nga bokk te itam xam nga ne waa dëkk bépp jox nañ la cër am na cër buñ la jox boo xam ne ñëpp seere nañ ko waaye nag lii nga indi ci dëkk bi day war ngaa seetlu nag fi mu mujj mooy tasaare nga nit ñëpp kër gu ne fi ne ñii tàqalikoo nañ seen i baay ñii tàqalikoo seen i mbokk ñii tàqalikoo seen i ndey te itam yëmoo ci loolu moo dem di suñ baay yeeg maam yi nekkoon lépp sikkal nga ko wax ne amuñu woon xel ak liñ nekkoon dara baxu ci te itam léegi yow maanaam ñun ñëpp wax nga ne daal ñoom dañuy ay dof ak nangam lépp xeetu xas gu ne xas nga nu ko léegi dama bëgg nag nga seeraat sa bopp nag te xool ci yi ma lay wax ni te tànn ci benn yonte bi ne ko li nga maanaam waxal yooyu ngay wax ne mu ne ko su fekkee ne alal nga bëgg ci lii ngay woote nun waa dëkk bépp nu dajale la alal joo xam ne yaa fi ëpp alal ci dëkk bi su fekkee nag itam dangaa bëgg daraja maanaam jiitu ñëpp topp sa ginnaaw waa dëkk bi ñu def la buur far buurub dëkk bi nga jiite ñëpp te waa
lu dëggulee doon nga xam ne lépp lu ñëw loo ca dogal rek mooy liy wéy su fekkee itam nag yooyu yëpp bëggoo ko xanaa ne yow maanaam fekk déjà teg sax ne ku fekkee mbirum adduna la moo la tax a jóg mooy am looy sàkk ci li ngay wut mooy bànneexi bakkan ak yu demee noonu mbirum soxna yooyu ñu seet loo ci bëgg rek ñu wut ñu indi la ko te nga bàyyi li ngay woote ni su fekkee nag loolu lépp amul te xam ne yow maanaam sa xel ci boppam moo neexut nga xam ne jinne la sadd itam ñu wutal la docteur bu la faj yii daal la bëgg nga seet ci ñeent yooyu benn boo ci tànn rek moom nga tànn ko yonent bi ne ko noppi nga mu ne ko noppi na mu daal di tàmbali moom yonent bi di tari an suratu fussilat bismillahi irrahmani irrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmi yaclamuuna bashiran wa nadira fa acrada aktharuhum fahum la yasmacuuna wa qaalu qulubuna fi akinnati mimma tadcuuna ilayhi wa fi aadanina waqr wa min baynina wa baynika xijaabun fa amal innana aamiluuna masalan di tari moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam mujj Utba moom it di diglu yonent bi diglu koo xam ni amatul ak sago ci li muy dégg ba ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne fa in aradu fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa thamud maanaam su fekkee ne da ngeen a dëddu lii may wax maa ngi leen di xupp ne leen la ma jëflantoon nit yi aad yi ak samud loolu lay jëflante yéen bi mu waxee loolu rek wax ne Utba daal di jël loxoom taf ko ci gémmiñ yonent bi ne ko noppil lool bàyyil wax ji yemal foofu nee na yonent bi di wéy ba àgg ca sujjóot ba sujjóot daal di ne ko nag loolu rek laa lay tontu li nga dégg daal ci ay yi loolu rek laa lay tontu Utba daal dafay jóge dem ca delluwaat ca penc ma fa waa Makka toog nee na waa penc bañ ko séenee lañ ne ko sa waay de kanam gi nga yóbbu woon ak gi nga del si bokkut naa ba muy del si daal tayel bi mu ñëwee ne leen waa dëkk bi yaa ma'shara Quraysh maa ngi leen di dénk ngeen diglu mu baax li ma leen di wax te jéem koo topp itam bu ngeen ko defee de mooy li saafara seen li ngeen di jàmbat lépp mooy ni waa ji ngeen bàyyi ko yu mu ne maanaam bàyyi leen Muhammad ak mbiram ñaaray maanaam benn li mu coono bi mënu sonal ni dana dem ba arab yi ñu dandale yëg ko bu waa ñoom ñooy xeex ak moom bu waa yéen seen yoon du ci ne wala mu dem ba li muy wax ni nekk dëgg mu moom arab yëpp ak ñëpp topp ko te bu waa seen teraangale doon rek ndax yéen a leen di bokkam kon bàyyi leen ko te bàyyi coono bi ngeen ko def loolu daal laa fa jële ñu ne ko yow daal saxaraka wallahi ya abal walid yow daal sa waay ji njawar na la mun ne kon de bu leen neex ngeen def man daal loolu laa seetlu mi ngoog ci loolu itam ci gàttal rek Abu Talib mi doon bàyyi bu ndaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci fan yooyu rek ci la dajale mboolem banu Hashim ak banul muttalib waxtaan ak ñoom ne leen dama bëgg fekk Abu Talib xam ngeen ne mag la romb na juróom-ñett fukkaat ak nangam booba xam na ne maanaam bu fi jógee mën nañoo lor yonente bi alayhi salaatu salaam te moom ak lee mu faatu ndax juróom-ñett fukkaat ak nangam te kàttanam demeetut noonu te itam gis na li xaw lépp gis na ni moom jéem nañ ko faat ba tàyyi loolu lépp mi ngi ci kanam la xewe moo tax mu dajale famille bi nga xam ne ñi gën a jege yonente bi alayhi salaam ci bokk mooy banu Hashim ak banul Muttalib ne leen dama bëgg daal nu maase ci lenn mooy Muhammad mii suñ mbokkal dama bëgg nii ma koy aare yéen ñëpp ngeen maase ci nu ànd doon benn takk maanaam ba kenn du leen teqaleeg moom ba man koo def dara maanaam bu kenn ñëw teqale leen ak moom comme ni ñu daa def ak Abu Talib maanaam bëgg ba ngeen feddi ko géew ndax ñu mën koo lor loolu daal bu ngeen ko def mukk ñoom waa famille bi waa njaboot gi yëpp maase ànd ak moom ci loolu ba mu des nag ki ñuy wax Abu Lahab moom moo ci àndul
ñeenti xew-xew yooyu nag bu ngeen seetloo daa toftaloo mooy Hamza ibn Abdul Muttalib tuub na, Omar ibn Khattab tuub na, ñëw nañ wax ak moom tegal ko boo bëggee nguur ak boo bëggee nangam nangam yëpp mu lànk. waa banu Hashim it takkutoo nañ maa def dayrëb maanaam famille bi dañuy dajam famille ba maanaam takkutoo nañ ci ñooy bokk genn kàddu. ci la nag waa Makka ne kat bu fekkee ne fi ne faat nañ Muhammad alayhi salaatu wasalaam sayyidina Muhammad boo xeexa fi am te ba Makka gépp dana fees del ak deret ndax ba dañuy rayante rek loolu dootu xalaat. léegi nan def beneen xalaat mooy nan leen maanaam li ñu tuddee jamono ji mooy li ñuy wax embargo, mooy bu kenn jaayanteeg ñoom, bu kenn jëndanteeg ñoom, bu kenn takk ci ñoom, ku kuñ bëgg a takk ci yow it nga lànk, maanaam nga xam ne leen dag dog seen diggante ak ñoom. ñu ne loolu daal lañ gis ne mooy pexe. waa dëkk ba yëpp ànd ci loolu. bi loolu amee ñu daal tàmbali ñu ne loolu sax buñ ci yem mooy nan ko bindante fii ba nga xam ne genn giir du ci nangoo génn ëllëg ku ci génn ñu am daan yuñ la teg. mooy ñoom ñëpp ñu bindante aw kayit ci ne kat duñ jaayanteeg ñoom, duñ toog ak ñoom, duñ wax ak ñoom, duñ jëflante ak ñoom lenn. nga xam ne tey ku bokk ci jullit ñi tey boo ñëwee toog ci dëkk bi ña nga toogal ñëpp dañuy jóg dem bàyyi la. soo yoree dara bëgg a jënd koo ñëw du la nangoo jaay, soo yoree dara di ko jaay kenn du jënd. boo bëggee soxna boo dee ñu gànt, yow it doom yi nga yor kenn du ko takk ci dëkk bi. maanaam loola maanaam lu ko gën a metti fi ne ci jullit ñi amul te loolu def nañ leen ko ñetti at ñu bindante ko taf ko ca Kaaba ga nag nga xam ne mooy fañ gën a fonk. bi loolu amee nag ka ko bindoon sax moom yonente bi da ko ñaan yàlla moom mooy ki ñuy wax Mansuur ibn Ikrima wax na ni moo ko bind, am ñu ne Nadr ibnul Xaaris, waaye moom ba mu bindee kayit woowu bind ba àggal daa mujj loxo bi paralysé nga xam ne mënatu ko yëngal, xamul maanaam li ñuy wax paralysé jamono ji rek la loxo ba def, mënatu a jariñoo loxo ba ndax doy waar gi lam def. loolu itam lu méttee la ndax dañoo mujj fa Abu Talib dëkkoon li ñuy wax maanaam xuru Abu Talib ndax xur wu ne daa am kuñ ko doon féetale ca lañ daje ñoom jullit ñi ak ña leen doon jàppale ci banu Hashim fi ne ñooñu donte ay yéefar lañu waaye jàppale gi ñu leen jàppale moo tax ñu boole leen ci nekk foofa ca xurwa nga xam ne fi ne bu ñetti weer lu mel ne tey weeru rajab ak weeru tabaski ak zil qexda wala weeru tamxarit ñetti asxurul xurum yooyu ci la ñu mën a génn ca xur woowee dem ci njëg yi fay jaar dégg nga am ci weer yooyu xam nga ci la jàmm am kenn du xeex kenn dogaale kenn maanaam ñoom bu ñu rombee waa Makka kenn du leen faat kenn du leen def dara ci la ñu mën a dem ca commerçant yi ca bitti dëkk ba ñu jënd fa dara. waxoon nañ ne àgg nañ ci bu guddee maanaam xale yi dañuy yuuxoondoo ci xur wi waa dëkk ba di ko dégg loolu yëpp yuuxu ngir xiif bu métti kenn amul loolee. am na ñoo xam ne àggoon nañ ci xobi garab yi lañuy lekk. am na kenn saxaaba yi koo xam ne fan yi ñu fa ne damaa tegale guddi yoo xam ne uma dara lu mën a lekk ginnaaw yoo xaalis sax boo koy def boo kenn du la jaay. nee na waaye am genn gudd daal ma lambatu ba dajeeg xeetu maanaam ab der boo xam ne xaw ma der bu mu doon rek ma lump ko mais mu solo ma lool ci gémmiñ gi waaye ma fexe ba mu jàll rek ndax boobu ay fan yoo xam ne nekkuma dara. teewul nag am na ñenn ci yéefar yi ñoo xam ne loolu métti nañ leen noonu. am na ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam nga xam ne soxna Khadija bàjjenam la woon moom daana làqatu léeg-léeg di yóbbu dara di ko jox soxna Khadija moom bu ko dee soxna Khadija tànk ci ñeneen jullit ñeeg ak yonente beeg ña ci kii. benn bi sax Abu Jahlin mas na ko yëg ñëw dogale ko tàmbalee nar a xeex ak moom far am keneen ku ñëw ki ñëw Abul Buxturi ñëw maanaam jàpp ci ba Abu Jahlin mënatu koo dogale mu daal daw yóbbu la mu doon yóbbu. Seydina Abu Talib itam wax na ne bu guddee daraa tiit ci yonte bi xam na ne yonte bi moom fi ne amatul sécurité ndax ni mbir mi demewoon
moo tax bu guddee dara bàyyi ba ñëpp tëdd mu ñëw fi yonte bi wax ko ne ko génnal maanaam mu bàyyi fa mu tëddoon Sayyidina Ali tëdd fa mu yóbbu ko beneen bërëb boo xam ne foofu la koy tëddloo nga xam ne ku ñëwoon di ko song si ci guddi gi doo ko mën a faat. loolu nag nekk nañ ca ñetti at ca atum fukkeel ma nag ca weeru muharram wa ca la lii dañ nam daña nag mooy yonente bi ci moom moo njëkk a wax Abu Talib bàyyam bu ndaw boobu ne ko loolee ñu bindoon de max gi lekk na lépp ba mu des tuur yàlla wa ca nekkoon mooy bismika allahumma. Abu Talib boobu ba ko yonente waxee loolu maanaam mu tàmbali di ci xalaat fekk ci fan yooyu ki ñuy wax Hisham ibnu Amru mi bokkoon ci banu Amir ibnu Luay moom moo jekki-jekki daal fekk moom daana def bu guddee ba guddi mu làqutu dem ca xur wa jox leen dara ñu luñ mën a lekk moo xëy suba daal ni lii daal wax dëgg yàlla du si war a seetaan ñii suñuy bokk lañ coono bee ñu nekk daal wax dëgg yàlla man dootuma ko seetaan daal di dem ci keneen koo xam ne ku ñuy wax Zuhayr ibnu Abi Umayya bokk ci waa Maxzum yi nga xam ne Aatika mii doomi Abdul Muttalib moo doon yaayam moom Zuhayr moomu dafa ñëw ci moom ne ko Zuhayr yow de sa doomi bàjjen yaag sa doomi nijaay yaa ngi ca xurwe lekkuñu yow nga nekk fii di lekk di naan ndax loolu neex na ci sa xol Zuhayr ne ko wax dëgg yàlla neexuma de ndax loolu du mbokk mu ne ko tee nga jéem ci dara nag mu ne ko man kese man benn waay kese dama man ci waa dëkk bi dara mu ne ko am nga keneen kay mu ne ko kan mu ne ko man nan ànd Zuhayr ne ko loolu baax na waaye wutal keneen mu ñetteel na mun ñaar kese dañ cee tuuti aywa amru moom it wala Hisham ibnu Amr boog laa bëgg a wax Hisham ibnu Amr demaat ci ki ñuy wax Mut'im ibnu Uday waxaat ko loolu ne ko yow sa mbokk yee nekk ca xurwe di sonn amuñu luñ lekk amuñu luñ naan nga dëkk ci lekk ak naan ak solu ndax loolu neex na sa xol mu ne ko loolu de wax dëgg yàlla neexuma xam nga ne lu ci pexe mu ne ko nga jéem dara lu may jéem man kese mu ne ko de du yow kese man ak Zuhayr ibnu Abi Umayya ñëpp ànd nañ ci ak yow ñun ñett mu ne ko wutal lu ñeenteel ndax ñett daa tuuti noonu la ko toppe ba ñëw ci ki ñëw Abul Buxturi ibnu Hisham ba ñëw ci Zama ibnul Aswad ibnul Muttalib ñoo ñëpp bi mu leen dajalee la nag lañ taxaw nag lañ daje ñoom juróom benn yooyu daanaka juróom benn nit laa wax biñ daje nag ñoom ci lañ ne léegi nan lañ koy defee ñu ne léegi dañuy dem ca penc ma rek tëral plan bi ñu koy defee mooy bañ demee ca penc ma keroog Zuhayru dane moom man maay wax da ngeen may bàyyi moom mujjee ñëw fekk leen fa bu ñëpp toogee ma wax Zuhayru dem sol yéreem yu jekk ñëw fañ toog ci penc ma mu romb fa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon ñëw ba jàkkaarloog waa kilifa yu mag yi neen yéen waa mag yéen a ngi lekk ba suur naan ba màndi sol yu jekk seen mbokk nekk ci xur wi lekku ñu naanuñu di faatu ngir xiif ndax loolu dara jar na ko ci àdduna Abu Jahlin jug ne ko waaw dajaa teg ne ko gij naa ci yàlla ne kayit wi ngeen taf ci kaaba gi dinaa fi dugg xotti ko loolu daal mënatuma ko muñ moom Zuhayr Abu Jahlin ne ko waxoo dëgg de boo ko xottee rek dañ la faat léegi ba mu waxee loolu Zama mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci juróom benn jug ne ko yow moomu yaa waxu dëgg Abu Jahlin lii ngeen def dara waxu ci ba nga koy def yow da nga ko defoon waaye kenn àndu ci aywa bi loolu amee Abul Buxtari jug keneen ci ñoom ne Zama wax na dëgg gaa ñi wax na dëgg lii ngeen def dara baaxu ci këyit bi nan ko xotti bi loolu amee al Mut'im ibnu Uday moom it daal di jug daal ne gaa yi wax nañ dëgg këyit bi daal sëñ bi tegul ci yoon nan ko xotti bi loolu amee Hisham ibnu Amr moom it jug jaar foofa Abu Jahl ne lii daal lu ñu tëral la lii ay plan la yoo xam ne ci guddi lañ ko nas fekk boobu Abu Talib dégg na leen ñuy wax loolu mu daal di jógee fa mu nekkoon ñëw ne leen daal sax li gën a gaaw mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne ma këyit ba bu ngeen ko xoolee max ki lekk na lépp ba mu des tur yàlla woo ñu ne kay kon loolu mu gën a gaaw nan ko xool su fekkee ne max gi lekk na ko nu far bàyyi mbir mi fekkee lépp ko nag nu continuer ci dagg gi dagg suñu digg ak ñoom ñu xool këyit ba max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji
waa dëkk wépp ne kon léegi nañ bàyyi rek boobu jëf leen ndax rafetut te ginnaaw ñu bare bari ànduñ ci waa dëkk bi léegi nañ bàyyi di jaayanteeg ñoom di jëndanteeg ñoom di defanteeg ñoom lépp. loolu foofu la dogee. Abu Talib nag ci la ko maanaam fekk boobu juróom benn weer lañ ci teg mu daal di faatu xam nga maanaam bi lii amee biñ doog maanaam dindee lii ci muharram lañ ko def bañ demee ba ca rajab wa ci la faatu moom Abu Talib. mel na ne waxtu waa ngi dem waaye waa Quraysh dañoo yónnee ci moom yónnee bi mujj boo xam ni dañoo tànn kilifay Quraysh nga xam ne Utba ibnu Rabia Shayba ibnu Rabia Abu Jahlin Umayyatu ibnu Xalaf Abu Sufyaan kilifay dëkk bi yépp lañ tànn yónni leen ci Abu Talib ndax boobu dañoo wax ne kat suñ bàyyee ba Abu Talib jóge fi maanaam ñu faat Seydina Muhammad boobaa arab yépp danañu sikkal ndax loolu sikkalee doon loolu kersa moom dara jëru ko ndax dañ naan góor gi daa dem rek ñu faat ko léegi kon dañ jéem a def pexe wax ak Abu Talib mu nangu nu ko jox wala mu seet lu mu def bi ñëwee jataay bu gudd la waaye gàttal gi mooy dañoo wax Abu Talib ne ko danoo bëgg na nga wal ñu sa mbokk mi nu waxtaan ak moom benn nu waxante loo xam daal jàmm dana ci juddoo mooy mu bàyyi noo sikkal ak suñ xërëm yeeg yi muy wax ni te nu nit nu bàyyi leen lor ak tooñ. Abu Talib woo Seydina Muhammad bi mu ñëwee Seydina Muhammad ne leen waaw xaaral ma wax leen yéen lu gën a gaaw lool benn baat rek laa leen di wax boo xam ne bu ngeen ko waxee yéen ñëpp da ngeen ci jaare maanaam moom léppi àdduna ñëpp topp leen ndax boo da ngeen njëkk a dugg ci lislaam te ku njëkk a dugg ci lislaam moo gën ñetti mujj a dugg ci misaal loolu maa ko ci dugal commentaire waaye da leen wax benn baat boo xam ne bu ngeen ko waxee moomee ci àdduna sépp. Abu Jahl ne ko baat boobu kay man nga wax na ko ndax foofu boo nu ko waxee kay moom waxuma la benn baat boobu waaye dañ la ci booleel fukk yu ni toll dañ la ko nangul mooy leen da ngeen wax laa ilaha illa allahu maanaam benn buur rek yàlla rek mooy buur loolu daal bu ngeen ko waxee maanaam ba mu tàmbalee wax rek ñoom ñi daal tàmbalee tàcc ne ko yow daal li nga wax kenn mënu ko def loolu kay sëñ bi loolu taxunu fee dikk loolu kay duñ ko wax mukk mi ngoog fekk booba ca jotaay boobu lañu ko wax ne ko yow suñ yàlla yu bari yi Laata ak Uzza ak Hubal la yàlla yëpp nga bëgg leen boole muy benn loolu mënta ne loolu xel ci bam nangu ko xam nga loolu la alquran wàcce suratu Saad wal quran di dhikr bal alladina kafaru fi izzati wa shiqaq kama ahlakna min qablihim min qarnin fanaadaw wa laata xiina manaas wa ajibu an jaahum mundirun minhum wa qaala alkafiruna hada saaxirun kadab ajacala lalihata ilaha waxidan inna hada la shay'un ujaab mi nga ko wantalaqa almalawu minhumu an imsu wasbiru ala alihatikum inna hada la shay'un yuraad ma samicna bi hada fi lmillati alaxira in hada illa ixtilaaq maanaam dañ ne ko ñoom daal mësuñoo dégg ne yàlla yëpp moom mën nañoo ànd doon kenn rek loolu mënta ne ñun yàlla yu bari lañu am Hubal ak Laata ak Uzza ak Manaata yëpp ay xeet yàlla te mënuñoo dajaloo di benn rek loolu daal xel nangu ko wax ba jóge fa ci loolu nag xam nga ci la Abu Talib moom faatu ci atum fukkeel moomee bi mu faatoo itam ñetti weer lañ ci teg soxna Khadija moom it daal di faatu soxna Khadija itam bi mu faatu xam nga at moom sax yonente bi da ko tudde amul xusni mooy atum njàqare ndax bi si Abu Talib faatoo coono yi ko waa Quraysh doon teg dañ ko yokk rawatina itam jullit ñi ci des ñëpp ñu yokk leen a sonal Abu Bakar sax ci la tàmbali bëgg a gàddaay moom génn ba àgg fi ñuy wax birakul ximaat ku ñuy wax ibnu duxoon nata moo ko dëpp coono yi ba mu bare ba bare nag loolu moom ci at moom moo tax atum njàqare lañ ko tudde mooy at mi gën a metti ci Seydina Muhammad mas naa génn ca dëkk ba di dëpp rek benn waay doxe ko ginnaaw ab siwo boo xam ne da ko def suuf ba mu fees
mu ñëw xëpp ko waaye yonent bi geesuwut sax daa continuer wala di dox ba màggee këram kenn ci doomam yi jigéen di ko faxasal di jooy yonent bi ne ko bul jooy ndax yàlla ci boppam moo may aar te ci ngërëmam lay dox moo tax lii du dara ginnaaw bi itam la yonent bi ca sawaal sa rek mooy bi ñu génnee xam nga ca koor ga rajab ci la si abu taalib faatu koor ga ci la soxna Xadija faatu bañ génnee koor ga nag ci la jël ki ñuy wax soxna Sawda mi nga xam ne moo bërëm këram ñu wax Sakraan ibnu Amru dañoo àndoon dem Xabasa moom mu faatoo foofu wala mu faatu ba mu ñibbisi te kenn yoru ko di mag yonent bi jël ko ca sawaal woowee foofu itam lay jeexale kon tey insha allah leeral ni boo gisee li ma nett li da nga ciy dégg ne saxaaba yu njëkk yooyu ñu gëmoon lañ sëñ bi dara yow maanaam li ñu wax li lépp ci ay métit rek coono yi leen teg te maanaam mësuñoo bàyyi lañ nekkoon bi seet dañuy gën a amuk dëgër gën a am positif gën a amuk jàpp loola seet naa ne ci ñaar rek lay dal ñaari mbir mooy ni ngëm gu dëgër te ngëm gi leen ko may mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam jullit bu ne war naa góorgóorlu ba namm ko ci xolam maanaam ci la ñuy rawante ndax jamono yi muy wax ni fukki at ak ñett yi mu nekk Makka maanaam booba fukki at yi yëpp julli farataale guñ ko koor it boo Makka Madina lañ ko farataale booba ñëwagut waxoon naa buñ xëy suba dañ julli ñaar rakka rek bu ngoonee julli ñaar rakka dem li ci des mooy bëgg yonte bi rek ci leen ne ak nekk service am lu mu leen digal ñu nekk ci topp ndigal bàyyi tere ak it gëm ne yàlla moom kenn la yonte bi mooy ndawam loolu nag maanaam bëgg googu gis nga jamono yooyu rek moo doon jaamu yàlla gi moo tax ak bëgg dara gën da ko jiituwut dara gënu ko rëy itam ci la nit ndax ak bëgg yonte bi moo ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain masala nit ki bala ngaa am ngëm ci moom ak bëgg la koy may laa yumin mooy mënoo am ngëm li fekk bëggoo mu man rasulullah alayhi salatu wasalaam ñi mos neex yi di ngëm mu wax ne salaasun man kunna fii wajada bihinna xalaawatal iman dañoo wax man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi min ma siwahuma masala ki mos neexitu ngëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ak bëgg dominé na xolam ba yàlla ko yonenteem gënal ko lu may ñoom moo tax boo gisee sëñ Tuubaa nga xam ne moom ci bëgg googu la rawe ñëpp moom dafa daa wax ne bëgg yonente bi alayhi salaam farata la ci jaam bu ne yaa man lahul amru lii kun yaa man lahul amru lii yaa man lahul amru kun lii wax mi nii abadan wasalli dëban ala man xubbuhu furida parce que ki nga xam ne bëgg ko farata la dañ ko farataal ci jullit ñëpp mënta ñàkk yàlla na yàlla defal kon bëgg gu tar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bëgg sëñ Tuubaa ndax bëgg sëñ Tuubaa boo ko defee mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yonent bi itam boo ko defee faw mu laaj nga bëgg sëñ Tuubaa ci kaw fekkee xam nga sëñ Tuubaa ku xamul sëñ Tuubaa moom kooku moom yoon jàpp ko waaye bu fekkee xam nga sëñ bi maanaam boo bëgg yonent bi faw nga bëggaale ko ndax lu dara waaju baax la ci biir diine ji maanaam te booy julli rek faaw nga ne wa ala ibadillahi salihina ñaanal laale gaa ñu baax ñëpp maanaam faaw maanaam ab jullit kese sax da nga ko war a sopp waxuma laa nag koo xam ne day bokk ci kilifay diine ji moo tax yal na yàlla defal tawfeex yi bëgg yàlla ak yonenteem te duy suñu xol ak bëgg Sëñ Tuubaa ba mu fees ko dell ci daraje Sëñ Tuubaa